nga wax kon wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum amul lenn lu mu doon lu dul ne dana sabba googu nag di ñëpp koy dégg borom basira yi koy dégg duñ ko wax ñi nga xam ne dégguñu ko ñoom seen bopp dégg bi koy dégg ay bind yu tooy la leen di jox yoo xam ne daf leen di dolli ba tax na jaamu yàlla ci boppam anam bi nga xam ne moom la ko sere tërale diggante julli juróom koor aj Makka asaka yëpp wàccul kenn ñëpp la war waaye am na yeneen jaamu yàlla yu nekk ci biir yoo xam ne bi jaam bi jëfee jëf yooyu nga xam ne mooy saxal l'islam ci zahir ba noppi ñu di ko jëf moo ëpp doole goo xam ne keneen ci ñoom ñu àgg foofu mën nañu jaamu yàlla junni at te seen benn jaam ci benn bis rek ëpp ko daraja loolu xam yàlla moo koy may ab jaam waaye sharia bi ñëwee te lii wax joo xam ne baatin la lii wax joo xam ne zahir la lii tax mu wax ko li ci def ñeneen tax mu wax ko ñu sharia ak seen bopp ñu ulama yi dañu sàkk ay maxraj mooy dañu fexe ba yaatul ko yaat goo xam ne ñëpp daañu mën a dugg ci biir ñu taxawal liy wax taawil mooy lan mooy wax joo xam ne ji mënuloo koo déggee nii nga am leneen moo ko mën a déggee ba doo weddi wax ji ndax wax ji waxi yàlla la wala waxi yonent bi du dem nit lu am la te mënuloo koo déggee mën ko waxe ki nga xam ne mooy ci toll ci ma waxoon sànq ne imaanul ajaïs maanaam la foi du cerveau xam ne li ñu ko wax rek noonu la koy jëlee bu ñu ko waxee loolu rek moom seetul lu jafe ak lu jafe seetul lu war a mën a am ak lu mën a am ci xel day nangu ki nga xam ne nag moom day xalaat ndax lii mën na am wala mënu la am kooku sàkkal nañ ko ay wàccuwaay yooyu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee jàngale loolu mooy keroog ba mu ne képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm yonent bi gëm bis bi mujj ba bul jullee takkusaan bi ci réew yi Banu Qurayza bi saxaaba yi demee jëm ca dëkk boobu ba takkusaan jot ñii ne nañ julli waxtu jot na ñii ne bii julli ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bala muy julli nañ àgg ñii daal di julli ñu def bàyyi julli dem ba àgg julli bi yonent bi accès li ñu njëkk a laaj mooy julli ngeen ñii ne ko julli ngeen ñu ne li tax ngir julli ñu ne ko dañoo xam fa nga teg julli ñu xam ne li nga julli woon ci wax bi mooy lii kenn ku nekk fas yéene bu takkusaan jotee rek fekk mu agsi kon daanu gaaw ga gërëm gis julli woon waaye julli woon ci yéen dara tax waxtu takkusaan jot wala wenn waxtu mu di ko yéexe ñu ne ñu ci def ñu julli ñu ne leen li tax julli leen ñu ne da nga ne woon kenn ci gëm yàlla ak yonent bi bis bu mujj bi julli te agsiwul ji ñun nag gëm nañu yàlla ak yonent bi moo tax julli amu ci kenn ku ne juum nga wala wax nga dëgg dafa wane ne nit ñi ay xel la ñu amee ñu wute kenn ku ci nekk la dal ci xel loolu moo tax ulama yi ne lil wujudi xamsa maratiba maanaam existence dara lu am na juróomi martaba yoo xam ne juróomi taawilin la yoo xam ne wenn taawilin boo ko ci jox duñ la weddi la waxi yàlla wala weddi la waxi yàlla mooy bu nit ñi mooy al wujudi xaqiqi wala al wujudi al xaariji wala al zahiri mooy lu am goo xam ne ñuy butéel bi amee mën na yóoram nga mën cee teg sa loxo mënal naan ndox mi di ko gis mën ko làmb daj ko loolu mooy al wujudi xaqiqi lépp lu yàlla wax nga jox ko al wujudi xaqiqi wala yonent bi wax ci nga ne lii lu amee nii rek bokk na ci ñu ko dëggal wala al wujudi xissi mooy li am sa am bi amul lu dul ci sa biir bi yëpp nañ ko yëge rek nit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy julli takkusaan ñu wan ko àjjana ca xiblaam maanaam ci kanamam ci yaatuwaayu niir ba ñu ne ñu gis ci àjjana ba waaxu wuti ko jéggi ñaari jéego tàllal loxoom bëgg cee wat benn doom ñu ne boo toon benn doom ca meññet ma bu ko joxee waa Madina ñëpp daañu ko mandi te dëtt ñu maraat ci meññetum àjjana moomu buru ñetteeg àjjana boobu mu nekk di présenté ci yaatuwaayu niir bi ci yëgub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la nekk waaye ñu toppoon ci moom di julli gisuñu ko loolu mooy al wujudul hissi al wujudul xeali mooy ñi nga xam ne gisoon nga dara wala xam nga ko wax nañ la ko ba nga xam ko wala nga jàng ko ba xam ko nga delloo ci ko ci sa xeyal maanaam ci sa jonneer di ko gis sa imagination loolu ni nga koy gisee mu am nit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bu ne mu ne yonent yàlla Yunus di ko jëmi wonnee ba jot ko ñu tëdd ci xeru géej gi suñu borom saxal garabu naaje ñu muur ko bi nga xam ne nekk ci na ba jot mu ngi sol abaaye bu wert di sabbal suñu borom xur yi ak montagne ak garab yi di ko tontu suñu borom naan ko la bay ko yaa Yunus maa ngi lay yow Yunus yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi jànloog moom te loolu dañuy xew
yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaaja bi ñëw adduna teg na ci ay téeméeri at soog a ñëw adduna waaye xam bi ñu ko xam daf ko delloo ci xelam ba mu dikk ci imagination loolu mooy al wujudul xayaal yi lépp lu yàlla wax wala yonent bi nga taawile ko noonu duñ la fekk ku weddi kooku mooy al wujudul xayaal yi al wujudul maanawi yi mooy amut maanaa ñu ko tey boo téyewoon sa loxo ñëpp nga ne li ma téye sama loxo moo ëpp bâtiment bi ñu seet li nga téye muy tëri jamaa yoo xam ne buñ ko xiyaasoon jaay ko daañ ci mën a tabax li mat bâtiment bi nangam yoon kooku mooy al wujudul maanawi am boo xam ne ci maanaa la buñ seetee li nga téye maanaa la ëpp tabax bi waaye ëpp ko ci réyaay kooku ba tey taayil la boo xam ne bu ñu nangu la al wujudul sabahi mooy amut yëru kooku itam bokk na ci mu awalaat yi nga xam ne nangu nañ ko nit yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu ñëwoon yemal xiyam daañu wommat ba mu nekk xarum seereer ñu rendi ko diggante àjjana ak safara ba xam ne ñëpp xam ne ne kii mooy dee ñu rendi ko dañu ne bu keroogee dee dana nekk xarum seereer ñu wommat ko ba ci diggante àjjana ak safara bi ñu tuddee maanaam laaraas wala maa ngi dañ cee werante yu bari mais lu mel ni ñuy bu gàttale dañuy tuddee ci kaw wóor bi wante yàlla Yaxya mais am na paaka bi ko ñëw bi ñu ko tëree ñu yéex waa safara ba ñu jàngal moom mu ne leen ndax xam ngeen ci ñu ne ko si dee suñu kooku mooy dee ci la ñu jaar moo ñu indi fii moo tax ñu dugg safara julli yoon moom dee kon ñoo nga adduna bi ñëw si dem fii mu ne waa ajana ndax xam ngeen ci ñu ne ah kay kooku mooy jëmm bi nga xam ne moo sabab suñu kese moo ñu indi fii kër yi ne kër yi neex yi muy ajana bu ko defee yonent yàlla Yaxya dal di rendi dee muy xar moom mel na xarum seereer koo xam ne da nga xalaat ne dee maanaa la moo xam ne du jërëm yoo xam ne ji mën nañ koo rendi da nga taayii ne bu keroogee li nga xamee ne li ñu rendi kenn dootu ko gisati nit noonu la ñuy naagoo ci moom ne li dul amati la rek dañoo nirale ne dee bu keroogee daañu ko wane boo xam ne daañu ko far ba nga xam ne dootu amati nit dee dootu xewati loolu mooy al wujudu sababi nga xam ne wala maa yi kon yaatu nañu sariya ba bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee taawil nga xam ne taawil dana tax nit ci l'islam dafa mel ne seen kër bu yaatu boo xam ne dañoo invité ñëpp di leen bernde di jaam ñëpp xeetu ñoom wu ci nekk ci ku nekk ñoom nga xam ne moo dëppoo sa misaaj maanaam sa tempérament moo jànge moo d'accord ak sa ji sa jot ñoom yow ngay lekk noonu la l'islam yaatoo ba tax na daraja yi nga xam ne noonu la nit ñi wuutee ëppante daraja rawante wuute noonu la ñu mën a jaare ci yoonu dëgg te lépp di l'islam ndax nee yoon yi jëm ci yàlla ci biir l'islam ñu ngi bare ne nooyu bindeef yi nooy yi nga xam ne ñoom la bindeef yi di nooyu ndax nit ki nag am na yoon woo xam ne bu jagloo la woo xam ne wala suñu borom jaarale te jaare ñu ko keneen donte bokk ngeen di ñu ci yeneen jëf yëpp loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nahnu ma'ashir al-anbiya umirna an nukallima an-nas ala qadri uqulihim ñun mboolem yonent yi suñu borom daf ñoo sant ñu wàcc ba tolloog xelu nit ñi ngir mën a wax ak ñoom dañu wax ne jàngalekat dafa war a xam lu bari ñun xam nag mu tànn ci lu tolloog ñëwee ci muy jàngal ko mën a dugg boppam moo tax yonent yi seen wax di nekk léeg-léeg maanaam parabole hyperbole yonent yi dañuy wax joo xam ne nit ñi daañu ci mën a jëriñu donte xamuñu sax wal kalaam ji itam ñu ci tey ñu wolof di misaale ñu ne la boo jógee ci leer gu métti boo dalee dugg ci néeg bi lëndëm jinne daf lay joxañ ñu bu fekkee ne yow nit ci sa niveau àggul ci science ñu mën laa xamal ni la deret ji day ci yow waxtu yoo xamee ne mu ngi daw réaction bi nga xam ne moom lay def boo jógee ci lëndëm gu tar dugg ci leeraay gu tar deret bi riis yi nga xam ne maanaam pet yu xonk yi nekk ci deret bi boo xamee ne réaction boobu am na dañuy dee te deewaay boobu ñuy dee dañuy dajale nekk ci bët mu nekk xonk boo xam ne ñu mën la ko misaal bu ñu ko bëggee misaal dañ lay wan loo xam ne lu raglu la ñu ne la jinne daf lay joxañ kon melo yi ngay xalaatee jinne ak ni jinne mel ak ni mu ragloo ak li nga xam ne noonu la lay lore boo ko xalaatee da nga dal di mën a wattandiku dugg ci néeg bi loolu ñu ne misaal yu bari yu yem ci misaal ci ñii wattandikoo nit ñi ci misaal yi mel noonu lañ leen koy wane ngir ñu mën a dugg seen bopp ndax bu fekkee ne dañoo taxaw ngir bëgg leen koo xamal nu mu xewee dëgg-dëgg dañu joxe ci ñoom loolu ñu français yi ëppal ko ba dem ba wedd li ñuy wax xasul ajsaad xasul ajsaad ba tey mu ngi ci kanam nit dafa am ay tolluwaay yu bari yoo xam ne tolluwaayam la daf koy jaar
bind bi ñuy bind ci àdduna bind bi ñuy bind ci barsax barsax mooy bu dee bañ dugal ko ci bàmmeel te